وشيخت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والأولي مخلد صفي وشيخت برب العرش ذي الجود والعفو. bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waa internet ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér a wér. Ñu ngi fii si kër Serigne Saliou Mbacké borom yërmande borom jamono. Waaw fii nag bi ma gëstoo danoo ne mbaar mi fi nekkoon bi ñu ko toxalee maanaam ñu jël mbaar mi fi nekkoon defaat fii beneen mbaar bu mucc ay bu gën a kii boobu daal bu soobee yàlla maanaam jën bu si nekk rek mbaar mi fi nekkoon poto yi jën yi foo sempee jën rek ndox mi day ball mi ngi nii maanaam poto yi fi nga xamee ne poto yi fi la nekkoon rek foo kii rek ndox mi day ball. Waaw kër sëñ Saliou waaw bu ngeen xoolee yéen a ngi gis image yi nii waaw mais poto yi fi mu sempee mbaar mi daal poto yi daal foo kii poto yi rek ndox mi day ball di génn. Waaw ma ñëwoon fii di ziare fii